biir Thiès askanu Thiès génn si léegi One more. Kii moo ko def yow la. bu la neexee dafa bu la neex soo doon financé nga def bu la neex yaa ko moom Sénégal bii yaa ko moom dama la xoolal adduna sax naa yow moo ko moom moo seede de ma ko jox ko waaw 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 soo leen après que ñu ma gis gis ko bopp Kees day neex par force du ko yàq. ñu ngi Thiès lii les leaders Yewwi Askan Wi egsi nañ ci Thiès le président Ousmane Sonko ànd ak leader Yewwi Askan Wi mu toog ak ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop di maire Thiès Nord ginnaaw mooy Déthié Fall ak Khalifa Sall waaye ma nga ànd ak sama frère nga ànd ak ki nga xamante ne moom la woon def administrateur du parti Birame Souleye Diop mi nga xam ne moo fi tous les textes du parti Thank you.
amuñu quarantaine amuñu quarantaine ndey kala na Birame oh mais c'est bien Le président Ousmane Sonko et les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi actuellement à Thiès. kon ba tey caravane bi di wéy gannaaw bañ jógee Tivaouane ñu ngi nii biir Thiès askanu Thiès génn ngir teeru li nga xamante ne moom mooy leader Yewwi Askan Wi. Thiès doon département bi nga xamante ne Yewwi ak Wallu Sénégal dañ fee lëkkaloo ànd ñu xam ne kon ñi ñu war a tànn wala ñi ñu war a votal bés bu ñu duggee bulletin bi ñu war a tànn mooy bulletin Yewwi Askan Wi. ministre des gardes la population ñoo lay garder seen bopp.
Wow,